muhammadul khayri di sun mam maharam ak càllalaam jarna la ngaamu ndax nga dem baayam ba moo tuddoon habibullahi mu tudde mam balla habibullahi muhammadul kabiru moo jur kooka mooy maami sun mam maharam cey kooka sayyiduna saidu moo doon baayam sayyiduna usmaanu jur koy yaaram seen càllalaa ngay wey ba fuuta tooro almaami yaa doon maami buuri ñooro alxaaji Seexu Mbakke moo di seen maam ca fuuta tooro moo rawoon ca yooya maam ma nga bawoo ca ahlu moo di nalla ca dëkk buñ naa mbuulu ngir wut yàlla gàddaay di dox ba ñëw ca waa jolof njaay wàcc fa ngeeneen réew ma naa ko yaay waay mu daldi sanc daldi toog di jàngale réew mépp fekk si ko bil ca xangle xam na fa ay bokkam yu dem ba xangle ñooy seef ya sant Mbàkke foofay làngale xam na fa ay bokkam yu dem ba gànnaar faf defi naar dëkk fa siidil muxtaar xam na fa gaa yu dox ba dikk soodaan loolaa waral ngeen di ziyaara poroxaan ma wax la lëf ci booti sun mam maharam li tax mu xam mayam yi day boroom ngërëm keroog ba baayam ba tuxoo fa ngeeneen ne leen sunuy nopp juddoogul dafa neen baay baa nga sancoon fa ñangeen fa gébbal ba woo fa ngeeneen musta wuuteek njébbal xam na fa fukki xat di bay di jàngale mësula lekk lu xaraam du tappale buur ba jolof woolu ko may ko rakkam te kooko mooy bërgeel ma fent moo gëm bërgeel ma fentee jëkka tuub te jébbulu ca maam habibullahi daldi noppalu sarax ko rakkam ju ñu naa xaram ñang mooy ndeyi sun maam ma xaram dañ koy rang danaa la wax jaloore yaag ay maamam ak fa mu jaar ca jëkk sun maam ma xaram déglul mu jag way wii danaa ko fa xibaar inshaa rabbiya bi jaahil muxtaar salla alayhi llahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al a'laami déglul ma wax la xadma sun maam ma xaram diggane xaddina sunuy noppi xeram ca ama ay xasin la sun maam ma xaram gane si xaddina di sakku si ngërëm danaa la wax fam jaar ba fawqa maam ya ca wàllu yaayam ak ca wàllu baay ya sëriñ matar ndumbe ma sañcoon kokki ca ama day xasin la judduy fokki yenanti xat mbaa yett lañ magantee Seex Mbakke buusoo ma ko wax du fàtte bañ laxasee ñoo daje bokku daara lañ wëllëranti woon ba xam ay daara baayam ba jàngal na ko bam man alxuraan mu génne àddina ne mes tabbi jinaan ba baay ba faatoo la laxas dikk Kajoor fa tabi lag la jàngi xam-xam lii ka wóor maam Samba Caam mu siiw ma moo ko jàngal jàng na fànn yépp foofee xàggal sëriñ Malaamin Saar ma moomoon caareen ñoo bokk daara foofa daaray caameen mooy sababas maam ma xaram ñëw Mbakke ba doom yi dëkk fii ba xam fi barke yooyu xibaar ma ne su ko wayaale kon way wi mat ay junni buñ ñu jaale maam ma xaram nee nañu waxtu njàngam moo gàddu kër sëriñ ba laq nay ndam bam xàggalee la daldi dem jolof njaay sañc fa saa ñànk ñu naa ko yaay waay maam Sàmba naa pënd ba wéy na Mbakke xam-xam ba wéy na Mbakke ànd ak barke maam ma xaram yóbbu na booti réew mii jàng ak liggéey la boole woon ci man mii mu daldi den ci xawa ñang xaawoom ba doomi najaayam la xasal taaram ba moo jëkk andi jaam ci Mbakke baari ñu taale sun maam ma xaram diinaari ñaar fukki jaam la andi xaale Mbakke di leen liggéeyloo ngir ga sàkku barke ku weddi lii nga dem ko laaj sëriñ daam moo ma ko wax ma way ko man mi way daam maam sunu Ibrahima taawab xawa ñang moom la fa taawoo yàlla buur ba di ko jàng
mooy maami Mbàkke dimbu daf daa jàngale fa taatu dimb ga ñu fa langale maam Xawa Ñaŋ mooy ndey Asta Mbàkke mañ yóbbu aafiya ngir ga sàkku barke mooy ndey mbambulan nga sañcoon aafiya Ahmadu Asta Mbàkke am na aafiya maam Xawa Ñaŋ mooy ndey soxna Mbàkke mañ yóbbu woon njaxate ngir ga barke xaadi ma mar soxnaa ko yóbbu njaxate xam na fa ay fóori yu rëy yuy waxati maam xaadi fóori jañu naa ma jaxate mooy maam ja Seex Moodu Goreel dib sëtëti maam soxna Mbàkke mooma daana jàngale yor daara xànd ak sëriñam ñu làngale maam ma xaram fob sunu maam Farimata doomi sëriñ cekkeen dadaa jëloo mata ahmadu moom Farimata ak cerno fari la xam ca kooko seeni doom daawul bëre mu dellu dem mbusoobe fob soxna buso doomi sëriñ mbusoobe daawu ko bésu mu xam ca maam ahmadu soxna buuso mooy maami sun maam jaara daana duusu teg ca sa yar soxna busooy doomi ndeyam ñii ñaari doom la xam ca sun maam ma xaram mooy maami Seex Ahmadu Ndumbe Mbàkke moo boole Mbàkke Bari ak saa ñànka mu dem mbayen cas de ña dooni aalim ñu may ko soxna mbay ñu naa ko maalum ma abdu soxna la ca xam mooy sama maam mooy bàyyi Asta Mbàkke maa xam yile maam maam ma xaram dem muy ca doomi buur ya buur ba sarax ko xab sa njaay ca doom ya mooy yaayi bàyyi sama yaay maa ko wayoon Seex Abdurahmaan moo ma wax ne xab sa njaay moo jëkk andi jaam ci Mbàkke te du jaay jébbal na sun maam ma xaram fanweeri jaam maam Xawa Ñaŋ jébbal ko nit ak i baam maam ma xaram xëy dem kaneen ga fa njori ñu may ko Aysa kan la muy sori sori maam Balla Aysa la ca xam mooy caat ma manaa ko Mbàkke Balla Aysa xaar ma xam nañ juróom ñanantu doom ñu faatu moo leen fukkeel ba mu xamee lañ yaatu mooy bàyyi Mamor Anta baayu Bamba dunay rasulullahi may yónneen ba salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu maam ma xaram fop Xadi Jóob muy taara musula taara woo keneen ciy daara maam Xawa Ñaŋ moo ko jox billaahi te ne ko jikkoom baax na duuna laahi mooy ndey Seex Ahmadu Xaddi Mbàkke moo dàq jàng ñépp doona sakki baayam wutal ko soxna suñ naa njéeme jéey Seex Baaba njéeme la ca xam musula jooy mooy bàyyi Seyxi Balla Joor fi daari teg ci ma Abdu Mati Mbàkke baari doom yaa ngi sët yaa ngi ci sun maam ma xaram yii càllalaa fi jaraway ñu ne xiram wa radiyallahu anil xadiimi maa talaamisati bil maxduumi wa wahaballaahu bihim li muusa bindal sëriñ tuuba te taggoog buusa aamiina aamiina ne leen aamiina ci darajay alxaaji ak maamuuna lu jara dégloo ngi na ngeen ko déglu ngir yàlla ak bamba mi tax ngeen jaglu su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen li tax ba sun maam ma xaram seexal leen la tax mu jóg jolof ba ñëw wàcc bawal sañcal fi doomam yi jigéen ñépp di wal dëkkalu leen saañanka sàkka baari te xam ne foofa lañ juddoo fi daari sabab ba gannaaw yàlla ak dogal ba ak booti sët yi ak booti Seyxi Bamba sëriñ ma Laamin Saar ma dëkkoon caareen te xam ne ñoo bokkoon di jàng caameen ba ko damel xamari ngoone reyloo ngir na mu mel ca réew ma gaaya ragloo damel ne leen danaa ko rey mbaa génne ko ngir li mu xam ci réew mi man sax xawma ko daldi yebal bisub keroog farakaba maa sàmba muy jàng fa moom génn kaba bam fa amee xat la ko daldi rendi fatool kërëb puloox ba naan bay mandi bisub keroog la daldi daw dem làmbaay xibaar ko dammeel ne ko rendi naa waay dammeel di sant yàlla ak farakaba bisub keroog la falu daldi moom kaba xam nañu naa farakaba yaa xam ngom moo ko royoon Masamba wax koy kàngam Xasan Xamar baayam ka daa wër góor ga moo ne ma Masamba fa beerey góor ga
ka ko rayoon keroog ba muy dee day jooy di yuuxu tey daw di fatamtu naa wooy yàlla di taw ca kaw yaram wa am ndox mu tàng witt lépp futt muy lox muy yuuxu naa wuy man te dëkke ey man bu nu dajee fa yàlla mag malaamin buuram ba mooy buur sama buur matul buur lii la saxal ba ruugarot munu la buur keroog la dammeel woolu mbul ak làmbaay ak njaambur ak réew mépp dagge naa kaay mbula ki sàq ki sugeer ñépp di wal wuy si dammeel amari ngoone ni bawal sëriñ sa woon ci réew ma ñépp yi walwali di jal si caareen jëmm yépp yi jaljali sëriñ sa koote dal di woote ab xare bawal kajoor njaambur ba saalum nañ fare ñu yónni ndaw jolof ca sun mamma haram mam bokkaloon daara mu bañ ñu ne xeram mamma haram ne leen jihaar lay wallu te loolu xeex la du jihaar maa wóolu dameel farak ceddo ya xànd ak réew ma xareek sëriñ sa dàq leen jël komma reylu sëriñ sa dàq ñépp defi jaam kenn waxatul xiilee ki xaala mu ne kaam mamma haram toog ba déwén mu ne jalañ ba woo jolof xànd xareem ba ne salañ ne nañ keroog ba mu ñëwee guy fukki sër pëndëm ba jolli na ba ñëw caareen ba sar ca guddi leer gu mel ni biddiw faq leeral na penkook sowu ñéppi jàq mu daldi war xàndax xareb jolof njaay wàcc fa caareen jama ñéppi laay laay mu daldi yónnee ca dammeel nuyulu ko dammeel ne ndaw ya na fi ñëw fay naa ko sëriñ sa woon ca réew ma daldi yuuxu ne ko dalay rey yaag sa doom yi buuxu boo xànd nag maam sunu ibrahima ak sunu maam cerno ma sancoon réew ma keroog la sun mamma haram buur daldi giñ dellooti giñ ne nal ma rey walla mu njoñ waaye dina ko wuy ji maag samay doom ku yabu dem ku yabu toog yàllaay boroom daldi na dankaas war xarem ba dar ko mu wuti kër dameel dibeem ya wër ko dameel ne sun mamma haram nanu daje fa xurwa maag moom képp kon dunu raje mbooloo ma dellu naa ko daf lay rendi na mu defoon mu naa janaab du gaynde bañ saafo xante buur ba naa ko yow maam lu doon sa soxla ba nga jóg te fii du saam xamari ja may bàyyi jay la ja samaam moom lañ ma tudde du ma def ci yow xaraam loo wax ma def ko du ma juuyoog sa ndigal li feeg ba ngay dellu jolof doo gis mbugal mu ne ko jaal si sama mbokkum daara sëriñ Malaamin Sarr doonay muxtaara ak bëgg koo jàppoon ci doomi soxna ci xare bi nga ba ko yàlla sax na walla ma jot ko jox la njot ga abada nga jox ko seen woroom ya ngir muhammada ngir xeex la loolu di jihaar ku jàpp jaam ci xeex bu dul jihaar du tax ñu dooni jaam moo tax xamaana ku ñu naa lab jaam la ci xeexi saalum ak feneen tes gor la dameel ne sun mamma haram yaay aalim yow yaay borom wilaaya nee leen maalum keroog la dameel bàyyi mbooleem jaam ya yónnee ci kàngam yi ñu jéggal jaam ya ku mën tabax mamma haram jot ñépp diggante saalum ak kajoor ak fépp mamma haram wër na di jot ngir yàlla ba ñépp dellu ñépp def mbaa yàlla mu soog a wëlbatiku tàggu dammeel mu ne ko yaakaar naa la xam naag na meel keroog la dameel sant sun mamma haram ne ko nga jóg jolof te dikk fi këram ma def la ab sëriñ da yaa di aalim yaa raw Malaamin Sarr te yaa doon kàngam mu ne dameel dootuma jóg jolof njaay saaroo gi foofa lay fanaan di laay laay saa doom yi koo ci bëgg mën naa koo ba ci réew mi dëkkal ko ci penku booba mu ne ko Ibrahima mii laa taamu mu ne ko kooku dunu tàggooy jaamu ahmadu moom farimataay saa taaw ba danaa ko sancal Mbàkke gay def gaar ba keroog la dammeel woolu koy basin laa mooy ñoxorum leer mooy lif penkuk laa ne ko nga dem sancal fa sun mamma haram réew mépp xànd ak moom xarem ba ne gorom bañ fa bawoo ñaxal la sun mamma haram fanaan xarem baag réew mu ñëw di ko gërëm
bam fa xëyee la wàcc kër Basin laa réew mépp dog tase fa naa ko laa dikkal ma sancal la te may lab xàll li dale fii ba ca Jolof ne ŋàll ndekete moom fàtte na ndomb ak baatam fa mu fanaanoon fa ñaxal ba muy dem bam ko waxee lox ga di jokkalante naa ndombagaay ndombagalan fa fàtte mbooloo ma genn ak lox la def ba foofa ñu daldi fam ndombaga yut ko foofa keroog la xëy wàcc fa néegi saate bokki ñaxal ya wan ko bokk ak saate keroog sëriñ ma saate sumbulu anta moom la fanaan këram mu xëy di sant sëriñ bu laaj la woon bu fonki gàllaaj da mel da koy woo di ko ñaanloo di ko laaj mam ma xaram xëye fa wéy ñarax laan wàcc fa guy ga woolu kànka ñuy ñaan bisub keroog la julli woon fa yiir ga ma nga fa tolloog sama yoonu kër ga keroog la daldi ñaan sëriñ ñarax laan mu may ko penku bépp kenn du laa xaan kookaa di maxtaar jay la ka aalim ja mooy maami sun sang mi soxna faati ja Basin ne leen fu ngeen yemoog waa saate ñu ne ko mbaanaar ya xamoon caqaate keroog la sancal ahmadum farimata mbakke ñarax laan maam jadaa jëloo mata keroog juróom-ñaar fukki buntu kër lañ xotti ci benn bis ñu yendoo dañ Seex Mbàkke buusoog naa ma ndax mii mbooloo sëtam yi xam nañu ko tey suñ booloo Seex Mbàkke buuso moo ma wax bisub keroog ma ne ko nun jaam lanu ñoonu moom keroog jaam lanu ak mbaa yàlla sun maam maharam sëtam yi ñoonu moom nanuy sàkkuy ngërëm mu ne ma loolu wóor na yàlla ak Bàmba ak Mustafal Muxtaari may yónneen ba keroog la sun maam maharam ak doom ya moom nu ci baatin abadan ñooy jaam ya ahmadu moom na Mbàkke gog ñarax laan fanweeri at ba woo fa dem tabbi jinaan ndaw dem ba saa ñànk xibaar ko baayam boo ma ngi dund mu yebal si rakkam maam sunu ibrahima taawab xawa ñang moo dikk donnu kër ga réew ma di ko jàng fanweeri at la wuutu foofa faatu fekkoon na baay ba faatu réew ma laatu mam maharam téeméeri at la dund yu manki menn at xamul fii ndend wulida taqriban bi aami ay xasi wa maata fii saa ñanka aama yurusi ma nga ñu rob fa Mbàkke gog saa ñanka mook cerno doom ja ak ña bokkoon kànka ahmadu soxna buso ak rakkam ja ñoom ña nga Mbàkke baari ñoo xam daraja sun maam sayar soxna buso nga baari mooy maami seex ahmadu ndumbe gaari ñii ñépp dem nañ fekki seen baay mbër ma ñu daldi woo mam balla Aysa caat ma bëgg mu dikk sañci donn Mbàkke ndax yàlla ak njol ma ko may ko barke ma nga ca kër sëriñ matar moom kumba njaay di jàng xam-xam Mbàkke naa ko waaye kaay sëriñ bu soobe bàyyi sun maam jaara la àndaloon jàngi ñu bokkoon daara ba mu ñëwee fekkoon na seex Moodu Jeexee sañc fa Mbàkke dimbu kër ga di kexee moo ko ne saa kër baay gi donn naa ko kenn du fi tabe abadan sañ naa ko ahmadu jee seynabu jee mamar jee ak xawa jee xam nañ karaama am kexe keroog la xëy fekk ci sun maam baara Sadio moo xamoon ay daara Aysa si deeg Sadio si dee toppante seen yaari ndey ya mësu ñoo kokkante fa la nawet ca xat ma baayam faatu fa la korob seen xëbru yaaka yaatu fala bawoo dammeel yebal ko Mbàkke ne ko sa kër baay yaa ko moom yaa tekki mu daldi sañc fa wetam Mbàkke xewar réew mépp fekk si ko muy mayee jabar la mu fa def mënee su ko wayaale kon way wi mat junni du sol saalaali nit ak juróom yett la xam fa Mbàkke ci xat ñu rey maam Abdu Xaadir Mbàkke mooy doom ja dàq bind dàq jàng ci Mbàkke gépp te du daw du jeng Seex Mbàkke soxna bàyyi Abdul Xaadir kookaa di baayam ceddo yaa ko rey dér Seex Moodu Jee la xandaloon di tukki waa laaña dog leen rey ko doon a sokki mam balla Aysa dal di jéggi xabru ba keroog la génn Mbàkke dem ngay siñe musula del si Mbàkke réew mi soññe kem yaari xat la xam fa ngay faf faatu fël yaa ko romb rey ko ñoo ko laatu boobee la tam siir ma ba woote Saalum di xare réew ma mépp naa ko maalum
loola waral sun maam ya dem ba Poroxaan am nañ fa nitti hat te kenn du laaxaan tey jii ma wax la maami soxna Faatija ci wàllu yaayam maam yu xam ya daraja noo bokk menn maam ci wàllu kànka ci wàllu yaayam foofu man Muusaa Ka sun maam sëriñ kànka bu dégg yaaram bu tudd Muxtar Jayla Ka mooy maamam moo njëkk a génn kànka dem ñarax laan sanc fa ngir jàngale réew ma saawaan maamam jamoo jàngal ña dooni aalim ca kànka ak Mbàkke mënee su ko lim Mbàkke ñarax laan moo ko may maam Maharam ca ama Chaqdadin mu samp fa këram moo di xatum junni mu teg ab téeméer teg ca juróom ñeent fukk ak ñananta wóor muxtaaru moo jur sunu maam Xadiija mook sunu maam Jamaka ñoo xam daraja mu fab ko guddi romb góoru kànka yóbbu ko Mbàkke ngir ga sàkku barke moo njëkk a war fa kànka wàcc Mbàkke ne leen sunuy nopp te sàkku barke maam sunu Ibrahima taawab xawañang moo njëkk a yor maam Xaddika ñu di ko rang maam Asta Mbàkke la fa xam xëy jox ko maam Balla Aysa mi rakkam mu yor ko moo njëkk a fab soxnaam ñu may ko rakkam alxaaji Faadiloo ko ñaareel ñoo gëm maam Asta Mbàkke dellu war fa Mbàkke dellu si kànka ngir ga sàkku barke ñu jox ko saamaam Demba Roqe mbër ma mooy sama maami baay du fecci war ma mu daldi taawloo soxna Sekk dimbu mu jox ko jar baatam du Sàmbaak Demba mooy ndeyi fóore ju xamul ja ndend sëriñ Mamar Saaw gaaya dañ koy dànd maam Xadika am na fa kër maam Balla maam soxna Faati Balla xam na yàlla mooy ndey soxna ja Ture selanglu mënee su ko ŋàññati kookaa jaglu maam soxna ja mooy ndey soxna Faati ja gi càllala selli cosaan xam daraja jox nañ ko Seex Bamba mu jur taawam ba ne leen sunuy nopp kilee yaaram ba moo jora jox hadiya taawlab tabla baayam ba jàngal na ko baada xabla musula mooy ndigal du tooñ boroomam du denc ay xalal du tooñ moroomam musula faat waxtu fi Tuuba ak njaareem moo yor jikkoy baayam xasal moo jare yéem kum gis teral la ku ko laaj mu jox la góor ak jigéen day faj lu seeni soxla doom moo di bàyyi fi zaahirin wa baatin jaan lu mu jur mu xam dangar yàllaa ne kun jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ndax luggukat xàmme na leen ca jat ya jaan ju mu doon soo ko luggul mu rey la ku xeeb jigéeni Bàmba doo xam yàlla doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ñépp a xeyoo hadiya ak ziyaara leen sëtub Sëriñ Tuubaa bu góor ak bu jigéen koo ca ziyaara mam jafay la mu doon kile su doon góor kenn du moom jumaa ji mooy magi Seex Basiiru ak alxaaji Faadiloo ak Sëriñ Basiiru ku nekk sengal na ko kër mu féeru suñ ko gisee def ko ni seen maam jaara xam ne su doon góor xëpp leeni daara bi muy jigéen def na fi lool semmal na Mbàkke mbusoo be pas-pasam jommal na alxaaji Bay Muhammadul Maamuna seen yaari ndey yaa bokk ndey lii wóor na daf koy ziyaara di ko jox hidaaya ngir xam ne Seex Bàmbaay borom wilaaya Cheikh Abdou Khadir ja borom duyooli ñoo bokk ndey xam nay wataak ay booli Mbàkke Payaar la sanc def fay daara ngir darajey Seex Bamba ak maam jaara waaye dadaa ziyaara soxna Faati ja ngir xam ne Seex Bamba ko jox ay daraja Seex Ibra ja rakam ja daf koy raamu di ko ziyaara yàlla na xam lam taamu ma wax la nag Seex Moodu Xaddi Mbàkke kookaay na jaayam moo rawoon waa Mbàkke Seex Moodu Xaddi Mbàkke moo xam xar baax moo njëkk a màggal Poroxaan kookaa baax moo njëkk a dem ziyaara sun maam jaara boobee Sëriñ Tuubaa nga woon Sarsaara sange barab ba def na fa xasida gaa nga ak mën la hamazida ba mu ñëwee xibaar ko Seyxi Bamba ne sange naa xabru ba yeesal barba mu ne ko mel nga ni ku dem Madina ak Makkata ak Misra xam nga diina ku ma sa jéggi jéego ngir siyaara def na la fay jéegoom ya ngir maam jaara xadis ne man zaara li wajhillaahi axaahu aw seyxam biduunillaahi Seex Bamba ne jéegub ziyaara bu mu doon muy mbokk mbaate ab sëriñ baa ku mu doon muy benn jéego wala ñaaru jéego mbaa ñettu jéego wala loofu jéego
jéego bu nekkay fa yu yaari haddina ca këri aljana ya yaay moom maskana keroog la yeesal xasid ak maam Samba ne ko nga taalifaat ko ngir man Bamba maam Samba Maryama ma daa raw cim lef xamdan liman jaala moo ko taalif non na bagaan nga woon fa soxna jaara mooy reerukaayu bépp dongob daara mbandam ma mës la day te dañ daarootaan mooy naanukaayu gaaya dañ koy seetaan loola wayoon naa ko bu yàgg-yàgg ci xasida ak maam jaara kookaa mag xasida gaa nga ak soxna Faati Mbakke moo ma ko binduloo keroog fa Mbakke Seex Moodu Xaddi Mbakke wër na Saalum ca mooma xat ngir di ziyaara yi maamam sun maami Mbakke ya ne woon fa Poroxaan bokkewul ak sun maami kànka ya cosaan ñoom ñoo dëkkoon jëkki di jàng alxuraan ak xeeti xam-xam dong yéppi yalwaan sëriñ bu soobe dal di wéy ba naawel mu dëkki foofa waa Bawal naa walwal mam astawaalo ndey soxna jaara ma nga ñu rob foofa di leen ziyaara lay pas-pasam ñu dëkki Saalum booba bawoo Bawal Tamsir ma ba mooy buur ba moo dem Bawal fam ñépp andi Saalum màng Kajoor booleeg Bawal naa maalum sax nañ fa Saalum nitti xat yu teg yaar Tamsir ma ba sahit ñu dellu cig waar ca mooma xat la sunu maam Mor Anta sañci patar ba rob fa Mbakke Anta mooy taaw ba moo doon magi Siidi Gaawaan moo njëkk a yor soxna sa mastalaawaan ca mooma xat la dal di wéy jinaana xam-xam la daa jàngale ak quraana keroog la xëy ne bàyyi ba ñaaru jant xëjuñ ci senn asamaaw dum lënt seereel ne man dem naa banaa fi Bamba ak lu ma xam maa ngi dëkkeeg yónneen ba njaañ la ko baayam rob bisub àllarba bisub keroog ramb na mbooleem barba ñu daldi fab soxna sa jox Seex Bamba ne leen sunum nopp danuy yónneen ba Seex Bamba taawloo foofa soxna Faatija sayyidatu nisaa bintul murtaja wax jile Cheikh Mbakke bu soo ma ko waxoon rahimahullahu keroog laa ko bindoon ma nga ca téere Mbakke waa mbusoobe laaj leen ko alhaaji Mulaay mooy joobe sëriñ ma mbay juuf mi ne tax ma way ko yal na ko Seexu Bamba seexal ful ko murit bu màggal wayu soxna Faatija yàlla na xam la muy mébét ci daraja murit bu déglu way wi jóg màggal ko sunuy mébét yàlla na bur xàggal ko amina amina ne leen amina ci darajey Seex Fallu ak Maamuuna na ngeen ma dellu xaat ma dellu wax leen ci mbiri soxna Faatija lu dul neen Mbakke mbusoo bee ngi ziyaara Poroxaan ñam ya ne beq ñépp reer ba Coroxaan te xam ne maam ya fi newoon ca baawoon dañ daa diñee ka fande yàlla moo man tey jii cerey lay ak cerey maraakiis ak sànkiloy ceeb lañu boole ak i soos waaye jigéen ju masa gaslu ab teen amul ca maam ya yow sigil yaa war a teen yow soxna Faatimatu sañ nga bàkku nde wub nga lamb ji sa baat ca Bamako lu la ca jaara yene xabbu lañ daa léeboo ca maam ya yaateral Muhammada mbir ya ca xew mënee su ko bindaale waaye su doon buur tey mënaa ko daali xabbam nga moo waral ba tuubaay wala ngaan rubine yaa ngi wala ngaan ñépp di naan la nekk Ndar ak la ne woon Ndakaaru lépp a ngi Tuuba wata yaa ngi gaaru billaahi soxna Faati moo fay naar ba xorom sa moo tax wata yay dem gaar ba teenam ba yal na boole booti Kawsara ak yol ya aljanna di yol du kasara yananti yol ya yàlla wax ci alxuraan yal na ko ndox ma boole ñépp di ca naan yàlla ne ndox maa ngi diwal soow maa ngi lem gaa ngi ñollu maa ngi meññet maa ngi alxaaji bay Muhammadul Maamuuna teenam ba yal nay dexi lem ca noona ñoom ñi gasub teen fee fa suuf si Poroxaan yowmal qiyaam yal nañu naan bay coroxaan ñoo Mbakke ak mbusoobe ak murit yi di leen ziyaara ak diwal ci bër yi murit bu naan ca ndox ma dem jinaana xànd ak Sëriñ Tuubaa du gis niiraana su dee jigéen yal na ko xuurul ayni teeru bisab siraat ni gaa yi diine mboolem ko def ca teen ba dara lum tuuti tuuti sax ba tol ni darra misqaala sarratin ja yàlla di misaal ci alxuraan xayran na xam junniy gaal sëriñ Basiiru may xalifay baayam tey rakki soxna Faatija tey waayam yàlla na yàgg woote yoonu Poroxaan yàlla na xam la muy mébét fa diiwaan yàlla nan ko yàgg fekki noog sun doom yi ak doomi Seex Bamba yi ak murit yi
ak sëti Seex Bamba yi ak sëtaat yi ak waa këram ñépp bataaw yeeg caat yi ak gaa yu fiy dajale seeni koppar di jox xalifa bay tabax tey kabbar tuubaa lahum su boobaa xusnul ma'aabi lañu dëkki boobaa ndar ak ndakaaru ak muriiti kawlax yal nañu naan yowmal xiyaam ci yi dex saxaari aljuma lañuy ziyaara ak million seex xaali sàmbaay badara dawal na maam cerno dawal alhaaji yal na nu xam fekke matuk jumaa ji daayira yaag rajo yëwër jumaa ja moo jëkkalaaj xaalis ba yut sun waaja rakkam omar màlley doonuy faaruuxu jikkoom ya semmal nay kemam du yuuxu seex yépp lay teral du wor du jànnee du xas moroomam du rambaaj du sànnee muriiti kawlax mënuma lim gaaya ñéppay murit saarix te maay xikaaya seex baabakar jëbu ma dëkkoon booma mooy baabakar siddiixu moo di njuuma moo jëkka dem ziyaara sun maam jaara ci seexi saalum yal na yokkuy daara yàlla na seex bamba fajal koy xaajo ci darajay maam balla aysa ak saajo te dolli maamur xumma bóot ak daraja ak fan wu gudd ak ngërëm ak maxraja xibaara ngi bu mata déglu leen ña faatu woon fa poroxaan ñu rob leen ma dellu wax leen ña ñu rob fa poroxaan ca maami mbàkke ak ña wattu alxuraan te dellu wax leen càllal ak maam jaara ci wàllu maam ya ndax nu yokkuy daara nee nañu maam Seydu ma tee nga poroxaan moom lañ fa njëkk a rob ca mbàkke muy fanaan mooy bàyyi seex ahmadu ndumbe mbàkke ak seyxu mbàkke maane ñoo ko fekki sëriñ bu baax di ilimaan fa jatara ku wattu alxuraan sëriñ bàyyi jatara ak sunu maam ibra haram jàmbaar ja tegal biraan tabara moo xam daraja limal borom daara ja mooy sàmba jama ku baax a baax la woon te dub jama noona la góor ña tollu waxtu woowale limal jigéen ña booba kenn dootu wale maam soxna mbakke ndeyi ibra soxna maam lawbe mbàkke yooyu xabru sax na gannaaw ga lañ fa rob si maam jaay daaru teg kumba suuna ak soxna mbaay fa daaru lee tax ñu rob maam jaara fii fi poroxaan di leen siyaara xabru yépp tey ñaan seex mbàkke maa neenu ko wax fa njaareem moo tax ma way ko moo ko teewe di ko yéem ku déglu way wi nag ma ñaanal ak wér ci darajay maam jaara ak gaaya ko wër ma dellu wax leen càllal ak maam jaara ba ca xuseynun ak xasan man jaara loola wayoon naa ko bu yàgg ba ñuy takkal kurwaa ba sët bu màgg ku bëgg a dégg càllal ak mbusoobe kër bàyyi maam jaaratakaay nu joobe déglul ma wax la càllal ak kër baayam soog laa limal lay càllal ak kër yaayam ma way ko ay arab ba waa mbusoobe ak mbàkke man koo déglu an xuyuubi maryama ummu ahmadul mbakiyu doomi sëriñ mbusoobi may waliyu wa hiya bintu ahmadul mbusuubi qaadi alqudaati saahibi alxuruubi muhammadu bnu ahmad bni hammad najli aliyi muntamin li xummad waladi isa fa huwa lil aliyi saliluhu abuhu min waliyi waladu usmaan bni ibrahima waladi ismaila kun fahima najli zakariya ismaila najli suleymaana hawa salila fa waladu lxasayni ibrahimu waladi abdillahi ya fahimu salili janduuna bni abdillahi najli muhammadin bila stibaahi muhammadu bnu aabidi alfattaahi najli muhammadin axil miftaaxi najli aliyin li bukaarin yuntama muhammadin najli abi bakrin sama najli aliyin li muhammadin sama salili yaquuba bni yaquuban tama najli abi bakrin ila aliyi qad intama daaka min alwaliyi waladi ahmada ila abdilkarim qad intama li siidi bambala yarim waladi demba siidi najli aali siidi muhammadil aminil aali najli suleymaana salili hamdari najli amini najli bisrin qadduri najli muhammadin li najlin ahmada najli muhammadin li muusa xumida najli muhammadin ila aliyi najli xuseynin aalimin taqi salili abdilqaadiril jilaani salili muusa saahibil kiilaani waladi abdillahi najli yaxya najli muhammadin rijaalin axya salili daawuda bni muusa saani salili abdillahi bilmasaani salili muusa aljawri silfaxaari salili abdillahi dil anwaari
من انتمى للحسن المصنى لولد الحسن نال معنا سلي لفاطمة بنت المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى تمت جدود جارة الإله أعني بمريم بلا تناهي نظمه العبد الكليم موسى سلسلة أفحمت الجاسوسة njambe ngi lay nuyooti naa salaamu yaa jaaratullaahi nu ham salaamu seen werekaan wi njambe moo fi raamu tey sant ndax ngeen dolli koy maraamu ndax ngeen takkal ko ci midaayi baatin ngir darajay xalifatuy borom kun salla wa sallama ala alhaadi amin wa alihi wa sahbihi ne leen amin Cheikh Mbacké bu soo ko wesar ma way ko man werekaan wi géer gi tee nga may ko jaaraama mam jaara ki xam jaaraama yaa ko waral sa doomu rëy karaama déglul ma wax la càllal ak kër yaayam loola guddul ngir xawma yéppi maamam mam astawaalooy ndey soxna jaara budul ko nag moom kenn du sampu daara mam ndumbe daanooy ndey astawaalo ku mel ni moom xamul kajoor ba waalo maam daanu sànqeeg xawa dikke kamara ñooy yaari maamam ñoo gënoon ca kamara faamata saw mooy ndey anta sall yii yaari maam seen càllalaaka sell maryama jóob maam xawa ba maam jayla ja bii tukkulóor moo xam ngëneel xam daraja almaami demba ja ca woora fonde mooy baay ba gan gu fa fanaan nan fonde almaami paate ja di doomi baayam ca wuura soogi tukkulóor yaay maamam xamari ja mañ tudde buuba dammeel xamari ngóone moo di seen baay moo leel kooka bari xarbaax bari karaama kum masa ñaanal kooka xam maqaama samba galaa jéegi la njëkka ñaanal ca ngoon mu daldi falu ñang koy raamal téeméeri jaam la ko joxoon ak weexal ak fukki naari góor yu weex yu jeexul ummulatoo maa di fasam wu mag wa këy wul du mbóol ba séera woon ca fas ya xamari ja moo ñaanaloon njaajaan njaay mu daldi moom jolof di woote naa kaay la mu ko jox mënee su koo wayaale xëjul ci way wi sant leen tey yaale mbootam ya feeñ na fa kajoor ba waalo ngir doomi astawaalo lii lañ ma wax ci wàllu yaari maamam taxawlu naa kenn munta lim karaamaam jaaraama mam jaara ko xam jaaraama yaa ko waral sa dooma rey karaama déglul ma dellu wax la maami baayam ci wàllu néeg ndayam nga xam cosaanam jaaraama soxna jaara way jaaraama ma dellu wax samaam yu xam karaama maam astawaalooy ndey soxna jaara budul ko nag moom kenn du sampi daara maam soxna buusooy maami astawaalo wàllug ndeyam lay bëgg a way ba waalo maam xujja siisey ndey soxna buuso mooy maami waa mbusoobe géejey duusu muhammadun mañ naa sëriñ bu soobe mooy bàyyi sun maam jaara maa leen joobe mooy doomi sun maam mañu naa ma tabaraa bàyyi ma buuso hawa mbaayi xat sabaraa mbakki bu soobe xube lañ xamantee seen doom yu baax ya foofa lañ dencantee la ko waral seen maam ji Hamad Ali moo ñëw di laaj rakkam ja Buukar Ali muy taw ca guddi mu taxaw di jàng di wër yéreem yaag téere yaag ñay jàng ba bët setee ñu fekk daraam tooyul ñu xam ne kii xam nay karaama sooyul sëriñ xubee ko téxe may ko doomam maam xujja siise ngir gisul moroomam ma wax la maami soxna xujja siise ci wàllu baayam mag ña duñ ko siise boobee sëriñ xubee di maamur jabataa bay sëriñ masamba siise yaafataa sëriñ xubee baayam kilee ka baax baay moo njëkk a def jumaa ca waa jolof njaay moo njëkk a woote diine waa jolof njaay di julli aljumay jumaa ñuy laay baay biraan faatim dadaa yor daara di jàngalee ka bay ca penkub daara baayam ba moom lañ tudde buur bañ faatim kooka xamoon nay doom yu kenn daawul lim moo njëkk a def jihaar ci réewam soodaan mook doomi baay yaag doom ya réew ma saawaan baay biraan siise mu mag ma tayle woon dongoom ya ak doomam ya woon ca baawoon jënde ko ay fetal ca fuuta tooro ak naari góor yu mën a daw ba ñoro ba mu notee réew ma la jot lam tayle woon ba lépp delsi ci loxoom lam gaaroon xamari gaajee jur biraama siise moo jëkk a def jihaar ju réy ci suusi ne nañu waa ciise ñi xam ci soodaan kookaa di seen maam jur na doomi sultaan xamari gaaje moom suraaxel ca fuuta tooro mooy bayam ko xam xel
baayam Suraqel moo di buur melantaan moo njëkk a xam ak pal ci réewam Soodaan ndeyam di Fatimata jaatay ndaanaan dib sët ca Fatimata bintu Adnaan Ahmadu Fatimata moo doon baayam Lamtooro jaataay daali moo doon maamam moo ko mayoon seen maam Abu Dardaa'i ca lañ sëtoo diwéy ba tey dawaa'i waa ciise wàll ak baay ba moo di seen maam ña sant Njaay wàll ak ndeyam di seen maam moo tax bu ñuy woote ñu naa Njaay jaata ngir bàyyi Fatimata caatam jaata lii la ma waa ciise xibaar ci seeni maam càlla la gaa ngay wéy ilaa xayril anaam salla wa sallama alayhi llaahu bil aali wa sahbi wa mawalaahu Kembere Siise ak Sëriñ Mbay Siise ñoo ma ko bindaloon ci maami ciise yàlla na leen yàlla yërëm yowmal qiyaam ci darajay Seex Bamba ak ci yile maam wa radiyallahu anil xadiimi maa talaamisati bil maxduumi wa wahaballaahu bihim li Muusa bindal Sëriñ Tuubaa te taggoog buusa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. lii mooy ñetti xaaj yi nga xam ne moom lañ leen indiloon ci wolofali Sëriñ Moussa Ka yi ñoo ngi jéglu nag mbooleem baat yi nga xam ne day rëcc léeg-léeg te du aju ci sunu coobare waaye rek ngeen jéggal nu ko te xam ne yéene rek lañ ci amoon. incha allah danañ ko wéyal ci yeneen taalif yi nga xam ne def na ko danañ leen ko indil benn par benn incha allah danañ leen indil lu mel ni wolofalu màggal yi ak wasiyatu niswaan ak dikkuk Seex Omar al Fuuti ak jazaa'u shakuur géej gi ak jéeri ji ak albarzanji tam tudde ko xilaadatul marjaan ak yeneen rawatina nag marasiya yi muy marsiya yi nga xam ne defal na ko ñi àndoon ak Serigne Touba ak njabootam lu mel ni marsiya ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak marsiya maam Cerno Ibrahima Faati ak marsiya maam Cheikh Anta borom gaawaan ak marsiya Serigne Bakki Bousso ak marsiya Serigne Dame Abdourahman Lo ak marsiya Serigne Mandumbe ak marsiya Cheikh Ibrahima Fall ak marsiya Serigne Massamba Mbakke ak marsiya Serigne Ali Diouf Lambaay ak marsiya Serigne Modou Moustapha Fall ak marsiya Serigne Mamar Jabu Mbakke ak yeneen incha allah di jéggalu nag mboolem loo xam ne rek rëcc nañu ci ay baat wala waxin wa demewut noonu rek ngeen jéggal nu ko di sant bu baax nag mbokk yi ñu ko àndaloon mu di mbokki jullit yoo xam ne dañuy yëngu ci xidma di sant mboolem ñi ci jàpp ak lajnata saxaafiya muy commission culturelle bi nga xam ne ñooy saytu ak a toppatoo li fi Serigne Moussa Baye di santit bu baax studio bi nga xam ne ci lañ ko doon enregistré te Serigne Omar Sow jiite ko muy xaatimatu munaajaat di jéggalu ñëpp in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh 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 wa rahmatullahi wa